ngelaw la leen di doote ci boppam. mbokk yi ku ne xam ne li Sëriñ Kale say wax luy am ci jamono la léeg-léeg waaw mooy fen ak ci jëw nee na kat bis bu ngeen ko bàyyee niir yi suñ boroom daf koy barkeelal ba pare néewal ñu ay ngelaw moom la ñuy dooteel ci boppam. muy lu am solo ñu bàyyi ci xel bu baax kon ñu góorgóorlu ci bàyyi fen ak jëw dina tax yooyu yëpp yomb. na Israayil kay ngabiru fu ñu toll war koo xaaroo mu fàtte ko lu ko jaroo bettam ma mat na sënkam. nee na Israayil bi nga xam ne mooy ngabiru fu ñu toll kat war nañ koy xaar fàtte ko lan moo ko fi jar bettam ma mat na sënkam maanaam day bette te day tëru bàyyiwul waaju mën a daw bàyyiwul mag bàyyiwul xale. na Israafila wal buftu ba waxtu subaak waxtu ngoon xaalak na kuy lekk riba àddina nii rek lay demee. mbokki jullit yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yow mi nga xam ne dangay lekk riba yow mi nga xam ne dangay lekk lu liw dégg nga li Sëriñ Kale wax nee na kat kookee yàlla alak na ko mooy kiy lekk riba xalak na kiy lekk riba àddina nii rek lay demee. na Israafila wal buftu ba luy tooy dina wow ca nebee ba àddina daj kapp ñu fobee buur bi des fee kàttanam mu nakirun ak laaj ak wa nakirun duñ fa xaaj dañuy boole këdd ka ñaaj ngir bëgg nga tiit ba fa toome. la ilaha illallah mu nakiri bi nga xam ne ñooy ñëw ci bàmmeel di laaj ñene buñ ñëwee sax duñ fa xaj ci bàmmeel bi buñ ñëwee boole di këdd ak a ñaaj ngir bëgg nga tiit ba faf toome maanaam ngir bëgg nga tiit ba far juub mooy baatu toom. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax Sëriñ Kale Sey nga xam ne li nga xam ne bind nag fi bari na lool ci am solo lool ñu war cee gën a bàyyiwaat xel lool góorgóorlu ci ndax comme ni ma ko waxee woon lool rek dafa nekkoon jàmboor joo xam ne léppam daf koo ñaan maanaam lépp dem ba nga xam ne mooy fa la ñu jëm rek mooy alaxira daxañam lépp rek loolu la ñaan ki nga xam ne mooy Seexul Xadim moo tax mbiram demee ni demee nii ñu bàyyi ci xel bu baax lii. waaye nag ñu bari dañoo jàpp ne sëriñkat comme ni ñu ko xamee léegi dangay am oto yu bari ak kër yu bari ak alal ak ki donga loolee lañ jàppee na loole mooy sëriñkat du loole ndax Mbay Jaxate nee na bul foog ne ak xaalis ak ay donga ak ref ak kër yu jagkat dana tax gaaya baax di la naw lay tax ñu baax ne di la naw loolee du àdduna kat àdduna ak li ci biiram ak mujjam na ngelaw ne boole woon penkoo ki sow yilif koo yilif tey jii koo gis mi ngi cis paxam na selaw. kon kay àdduna amul solo ku nekk war na koo xam bu baax a baax comme que lépp loo xam ne it danga koo amoon moo xam muy penku ak sow it ci yilif koo yilif sit tey jii mi ngi cis paxam na selaw. kon Sëriñ Kale su ñëwee na dëddu na àdduna wuti yàlla ba moo ngi kañ loolee dañ ci am mbégte lool ci ñaan yàlla ñu roy ko ci bu baax a baax. na doonee raxiib ak xatiib kuy def lu baax du am tiit dañuy bind yéeneem ku nekk seet waxam ak jëfam faxeel ba yow bu ñuy balaas
lay di sa yiw na gën a diis ña fay balaasa gën a xiis boo ay watee du dul jàmm. yaa ngi dégg sëriñ Kala Sey nee na doy nay raqib ak atib mooy malaaka yi nga xam ne dañuy toog ci nga xam ne mooy sa mbaggum ndeyjoor ak sa mbaggum càmmooñ, kii ngi di bind lu baax kii di bind safaan ba mooy lu bon. nee na kat fexeel ba bu ñuy balaas, waaw fexeel ba yow bu ñuy balaas sa yu baax na gën a diis ña fay balaas a gën a xiis bu ay watee du dul jàmm. maanaam ña fay balaas a gën a xiis mooy ña fay balaas amuñu yërmaande. waaw kon fexeel ba sa yu bon bu mu wat sa yu baax, ndax ña fay balaas danoo xiis ndax amuñu yërmaande. waaw ñu bàyyi ci xel bu baax. yaa ngi gis ci yërmaande mu teg ci ne kon nag yal na bu ñuy balaas sunu yu baax yépp bari te diis, yu bon yépp ñu raxas ba mel ne musul amee. amin loolu da moo gën a wóor. yu bon yépp ñu raxas ba mel ne musul amee moo gën a wóor de. na jéggi si raata mata xew yoon bu gudd ba dee dëng te sew, tàng ba dee yëngu te ñëw ku nekk yi xalaat ak jaaram. nag yàlla na mel ne kay njanaaw pakke ki dégg safu njanaaw yoon wu dëngit safu njanaaw sàllaaw yëgu tàngam. ndeysaan baati runge yi nga xam ne noonu la ko wala fale bu nee yàlla na mel ne kay njanaaw pakke ki dégg safu njanaaw yoon wu dëngit safu njanaaw sàllaaw yëgu tàngam. yàlla na mel ne kay melax ñu tiim siraat ci bañ a dox ci ndigalul alburaax yóbbu ñu fa kanam. maanaam fii daa ñëw wax ci àdduna ñaari bayit waxaat ci alaaxira ñaari bayit mooy yàlla na ni mel ne kay njanaaw foofu ñu ngi ci àdduna ndax pakke ki dégg safu njanaaw yoonu dëngit safu njanaaw sàllaaw yëgu tam. foofu boo gisee mu wax ko mooy iblis daa nekk koo xam ne si ne mooy gàllankoor jaam bi, bëggul mu aw ci yooni siraatal mustaqim. moo tax nee na day jël ay fiir gu nekk di ko fiir ci yoon wi, ay dëgg ak lépp loo xam ne rek xam nga ko jaan ak lépp rek lu mu fiiree ba doomu aadama bi mën a def safaan bi da koy def. moo loo tax nag mu ne comme que yooyu yëpp mi ngi ci suuf, fiir yooyu yëpp mi ngi fi, ñaal nan mel na kay njanaaw. waaw xam nga pakke ki dég safu njanaaw yoonu dëngit safu njanaaw sàllaaw yéegu tàngam. ñu ne ko fekkee alaaxira nag mu ne boobaa yàlla nan mel na kay melax ñu tiim siraat ca bañ a dox ci ndigalul borom ngani ni buraax yóbbu ñu fa kanamam. laajte teg nag amin ak bépp jullit fii lekk fële bu kenn tiit. yàlla suñu borom boole ci képp koo xam ne si na rek muy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. di wax na rek ñu yamandi foofu noonu rek di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci ak dégg ak topp, may ñu ci képp koo xam ne dégg nga rek suñu borom def nga am dégg bu baax a baax pour jariñu ci. di ñaanal ñëpp jàmm ci barkeb Sëriñ Kala Sey. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa